wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani yéenekaay xëyandoo naka tàmbale kook L'As Quotidien ubbil yéenekaay bi nag nataalu Diomaye la xëy fësal nag Diomaye moomee ana lan la bëgg fexe bu mabal nag HCCT ak CSE mooy conseil économique social ak environnemental yéenekaay bi ne fintoon ni moo ngay piégé waa Benno Bokk Yaakaar moom Bassirou Diomaye Faye moomee naka loolee la dee bëgg loolee tax naka ñoom député yi woolu nañ leen di ko alxames ji ngir ñu amal ab session ca plénière lañ leen woowu de ndax ci jamono ji naka Bassirou Diomaye Faye ak i naataangoob la ñu bëgg rek mooy fexe ba mabal li nga xamante ni si moo di ñaari kuréel yooyu laata loolee nag ñu wax ci li xewoon foofee nag ca Navaji Civol juróomi bakkan yoo xamante ni si jamono ji kenn gisul leen ab gaal moo fa dal dee suux ca ndox ma am na ci juróom ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi leen di wër ca ñoom naka ñeenti tuut tànk yoo xamante ne si kenn ki Siley ak Ifra la ci ñoom boo ko bokk benn ka njaboot juróom-ñetti at jàpp fukki at lañ dal dee am kenn rek moo dal dee rëcc naka te moom ñeent fukki at ak ñaari dal dee am mbir mi naka moo ngi tàmbalee métti foofee ca diwaanu Matam googi ak jafe-jafe bi muy dund ci jamono ji moo ndox mu bëri ba ndax dex ga moo tàmbalee fees naka boy buuj di dem si kër yi loolu naka indi teytaange askan wi yéenekaay bi ne fintoon yi buñ si gaaw jëlu matuwaay boo moytul naka ay jafe-jafe neen la nar a indi ak i loraange laataa loraange yooyu naka war nañ see mën a taxaw gaaw naka fintoon yi bu leeral mbir mi indi si ay saafara boo xamante ne si dina gën a leer nañ lii ñu war a leeral point actu moo ngi koy waxal nee na drogue alcool ak sexe yéenekaay bi ndaw ñu fintoon yi daanaka mbirum exe boobee naka tel na li leen ndax gaañi loolu rek la ñuy jël di drogue yow di tux la tax kon bu fintoon yi daanaka booy xool violence bi ak ñàkk warma bi gën a fës lool amatuñu ndoxu bët nag rusatuñu dara lu leen neex rek ñu def lu leen neex ni wax ndax loolee ñuy jël daanaka jamono ji doon na lu leen sonal lool yéenekaay bi di Grand Prix di ko feelu nee na loolu nag booy xool wàllum cigarette jekk mokk si ñuy jël naka boo moytuwul loolu rek moo indi jafe-jafe bi ak violence bi nga xamante ni si moo ngi koy nemmeeku ndax yéenekaay bi ne naka gone yi di jëlee nag ak appartement yi ñuy dëkk ak def naka su di noonu loolu naka tàmbali naa jël ab ascenseur boo xamante ni si jee dëgg lay indi libération yéenekaay ne jee ji am conclusion appel nag ak enquête bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci double meurtre bi amoon foofee ca Pikine Technopole waa DIC nag sere nañ ab association de malfaiteurs ubbil yéenekaay bi juróom-benn ñoo xamante ni si teg nañ leen loxo niki talaata ak tey ji lañ leen di defeere ci kanamu parquet bu Pikine Guédiawaye yéenekaay bi ne lañ leen toppee moo di association malfaiteur maanaam booloo def ñaawteef assassinat ak acte barbare boo xamante ni si yéenekaay bi ne na fintoon ni garaaw na de waaye am na ci koo xamante ni si mu ngi wéy ci Fallou Diop mooy juróom-ñaareelu suspect bi ñu njorte ne bokk na ci mbir mi fintoon naka gaay yi gisaguñ ko booba ak léegi moo ngi def ab jeu de cache-cache moom ak enquêteurs yi waaye booba ak léegi naka gaay yi ñu ngi koy wër fintoon ni nag bés buñ ko jàppee nag dina doon juróom-ñaar ñoo xamante ni si laale nañu ci mbir moomee di Fatou Aziz Dabala ak Waly boobee nag foofee ca Pikine Technopole Tribune yéenekaay dikkaat ci mbirum Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye yéenekaay bi ne scandale boobee am ca ONAS nag atterri na ci assemblée nationale ndax askan wi bëgg nañoo xam dëgg bi fan la féetee loolee moom yëngal na lool république bi te booba ak léegi nga xamante ni moo di ministre bi Cheikh Tidiane Dièye ñu ngi ko si tuumal waaye mu ngi ni patti pataaral yéenekaay bi ci diggante ñaari Cheikh yooyu am na koo xamante ni waxul ci dëgg yor yéenekaay dikkaat ci projet de loi bi nga xamante ni si moo aju ci modification constitution bi CSE ak HCCT yéenekaay bi ne boo moytu nag dinañ gas ba mu xooj ñu suul leen ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août bi su ko defee nag daanu mën a récupérer 15 milliards yor yéenekaay moo ko xëy di ko fësal lii quotidien xëy samp ab laaj nee na ndax assemblée nationale dina topp ci li nga xamante ni moom la Diomaye bëgg ndax député yi convoqué na leen ni ki alxames googee ngir ñu càmbar projet de loi boobee nga xamante ni si ñoom waa Pastef amuñu majorité absolue président Bassirou Diomaye Faye nan laay def rek ba passé projet de loi boobee ci assemblée nationale yéenekaay bi ne ab laaj dëgg la si dal dee samp ndax fi mu te nii gaa ñi jaaxle dëgg la ñu dal dee def la ñu bëgg te amuñu majorité assemblée nationale ndax dina sotti am déet ab laaj la bu samp boobee jamono le mandat yéenekaay ne opposition ak régime bu bees bi yéenekaay bi ne fi mu toll naka Khalifa Sall ak Idrissa Seck nañu noppee moo leen jaaxal ndax booba ak léegi ñu ngi ne patti pataaral lii xew ci réew mi booba ak léegi ñoom yeeyu ñu ci yàbbi lan moo xew moo jaaxal ñëpp le public yéenekaay ne fi mu toll ci pression ku ñaari kuréel yooyu naka avant DPG yéenekaay bi ne naka Diomaye ñu ko doon xaar ci lee mu dal dee def leneen dafa jiital naka charrette bi laataa nag yi di ñëw loolee nag la ko yéenekaay bi xëy fusale ndax itam mënuñu xaar li nga xamante ni si moo di déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko ñu ne déetawaay ñuy ngun-ngune nga indi beneen projet de loi ne bëgg mabal nag ñaari kuréel yooyu loolee nag ana ci lu mu tege ñu tegee ci le quotidien yéenekaay ak témoignage yi nga xamante ni si moom def na ko laataam ba avant mu génne prison moom Bah Diakhaté jot naa àddu nee na naka moom bégte ak bànneex dëgg la am njëkk a doon premier prisonnier politique naka ci régime bi nga xamante ni daanaka ay ngaw kese lañ fi daal dee nekkee nee na jàkkaarloo ak responsabilité am ci kanamu justice ak histoire ndax moom ab honneur la am naka nekkul koo xamante ni si dafay làqatu ci gannaaw feebar boo xamante ni si dañ koo sos rek ngir mën a daw prison moom Bah Diakhaté moo jël de àddu loolu jébbal ko suñuy naataango yu faree ci quotidien yéenekaay leneen ci xibaar loo xamante war nañ koo yéggee mooy kuréel googee ANES ANASER bokk naka ci jëwriñ gi nga xamante ni si moo ngàlloo dem ak dikk bi ñoom naka ñaari weer yoo xamante ni si laaluñu payor ci jamono ji naka bëgg fintoon yi ñu dal dee joyanti boobee jamono naka liggéeykat yee woon naka ca King Fahd Palace ñu dàqoon leen ci atum 2021 la ñu bëgg rek moo di ñu dugalaat leen janook taskatu xibaar
lañ amoon beggoo seek ak Guy Marius Sagna ngir di sàkku rek ñu dugalal leen seen liggéey googee ndax toog nañ ñaari at ba ci ñeent yoo xamante ni ci amuñu xëy la tax kon fi ñu toon ñu bëgg ñu soobaat leen ci kenn liggéey googee ci njàppale ko nguur gi fi ne mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg